asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen koy baalu ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq saadatu daara yi ne ñu ngi koy sàkku ci yéen ñu ngi leen di ñaanal ci at mu yees mi ñu dugg muy atum naataange ak atum mbégte ak atum yokkute yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin mbokk yi mel na ni barki dem ñu ngi woon ak yéen ci gént seet ban jote yeen cee def ay junju ñu dugal leen nag bu ñëwaatee ci beneen jotaay dañ leen may ay takk-takk ci gént ñu lay seetal wala nga yow ci seen jëmmi bopp ngay seet wala ngay seetloo li ngay njëkk a jàpp nag mooy bu fekkee da ngay liggéey tur yàlla am na ci xeetu kashfu yoo xam ne wala kashfu mooy xibaar ñu xibaar la wala ñu muril la dara mooy kashfu rek am na ci xeeti kashfu wala xeeti xibaar yoo xam ne bu dee xudaam moo koy def mën na laa dikkee lu mel ni nga dem ci ab seetkat moo xam kuy gisaane wala kuy seete leneen nga dem fa ci gént gi mu lay wax moo xam lu mu lay xibaar la wala sarax bu mu lay génne loo lu mel noonu léeg-léeg tur yàlla mën na koy def li ngay jàpp nag mooy yu mel noonu bu la dikkatee kooka lam la wax ci gént gi xamal ne daanaka amul tawil li ci gën a bari noonu lay demee ba tey it bu fekkoon ne da ngay listixaar dara moo xam nga ab say nga doon listixaar diggante yaari nit moo xam ab tukki nga doon listixaar man ngay gént ba tey ab seetkat wala sax ci gént gi yow ci sa jëm bopp ngay mel ni kuy seetal nit di ko wax ci ay mbiram ak yu mel noonu moom it ba tey tawil bari wu ci ñaare noonu mu ko génnee rek noonu lay demee ba tey boo génte ñu ne la na nga seetlu moo xam da nga dégg rek ñu wax la ko te gisoo jëmm ji loolu xaatif ñu koy wax xaatif moo xam da nga génte jëmm mu ne la na nga seetlu loolu nga seetlu ne ñaara bu fekkee da ngay bëgg a dugg ci dara bu fekkee da ngay bëgg a dugg ci mbir loolu bu boobaa dañ lay junñi ne mbir moomu laaj na nga def ci ay ñaan bu boobaa loolu lay tekki ba tey man ngay sangoo lu mel ni gàllaaj lu mel ni tuj liggéey wala nga koy suuro wala xeet yu mel noonu loo ciy jëfandikoo ngir loolu rek léeg-léeg it xuddaami gàllaaj googee mën na lay dikke ci gént benn mu wax la ki la ko def laa ñu indi la jëmam teg ko ci sa kanam wala boog ñu wax la liggéey bi fan ak fan lañ ko def wala kan ak kan ko def wala ban sëriñ ko def yu mel noonu léeg-léeg am na xeeti gàllaaj yoo xam ne da koy def te loolu mën na koo jaare ci nga dem ci ab sëriñ nga gént dem ci ab seetkat mu lay seetal di la wax loolee ba tey it bu fekkoon ne da ngay faj lu mel ne rab da ngay faj lu mel ne rab nga sangoo gàllaaj ba tey moo xam ne loo suuroo la wala loo takk la wala loo sangoo la ba tey xuddaami gàllaaj googee mën na laa dikk ci gént di la misaal jëmmi rab wa di la misaal ci seet jëmmi rab wa nam la dikkee wala mu la koy wax wala rab wa fu mu dëkk ak yu mel noonu wala sax mu wax la sarax ya nga war a génne ak yoon wa nga war a jaar loolu it ak gindiku la yoo xam ne léeg-léeg gàllaaj mën na la gindi ndax gàllaaj yett lay def ci nit benn mën na laa fajal sa soxla wa illa mu wax la nga jëfandikoo ko mu wax la lu koy faj wala ki koy faj loolu gàllaaj da koy def
wala boog mu wax la liggéey ba la koy toj wala la ko def fam nekk. yooyu yëpp gàllaaj mën na la koy def. kon na nga jàpp ne kon gént di seetlu ñaara di ci gën a bari li ko nit ñi di jàppale ñu yaakaar ne ab safaan la wala boog lu araam la. déedéet, fekk bu dee ci gént nag moom ñun liñ ci jot a xam jot koo takk li ci gën a bari te ñaare bari na lu muy daje lool ci ay misaal lii ma la ci wax moom lañ gën a takk te moo ci gën a wér. kon boo dellusiwaatee da ngay jàpp ne gént di seetlu rawaanu tur yàlla mën na koy def, xuddaam mën na koy def, jinne ju baax sax bëgg la dimbali mën na la koy jaare ci gént ci anam woowee ci melokaanu seetkat. kon mbokk yi loolu lañ lay indiloon tey jii ci gént di seetlu wala ngay gént di listixaarlu yëpp benn la rek. takk-takk yi nag dana la dimbali ci yu bare bari ndax gént di seetlu moom ñaara lam la wax rek li ci ëpp noonu lay demee, mbëriwul taawil. kon mbokk mi maa ngi lay fàttali ngay woy di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax loolu bokk na ci li koy yëkkati, bokk na it ci li koy dundal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.